Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. la ab Baye Fall la nit ñun ñoo bokk fépp ñoo bokk Touba di fa daje waaye ñun Modou Lo mooy suñu champion bu dutoon nag bu dutoon mënut a ñàkk si doomu aadama waaye Modou Lo si biir lamb bu dutoon lan nga koy waxal amul bu dutoon si biir lamb incha allahu taala si kàttan ak yàlla dana neex dana bëri Eumeu Sène kuy takk ngemb Pikine moo la dàq bëri te gis nga ni ko suñu champion bi def da ko door gëstuwu ko incha allahu taala. mais nag yaa ngi jaawale. léegi li si Eumeu Sène du si Ama Baldé Ama benn bu dee galaaj ëpp ko Modou Lo bu dee bëri dàqu ko Modou Lo bu dee xeex ëpp ko bu dee fit ëpp ko bu dee bandi géew ëpp ko kon lan la Ama Baldé mën a am kon léegi lan la xalaat ne Ama Baldé war na ko mën a am ba daan Modou Lo loolu laa mënut a gëm man moo tax ma ne la Eumeu Sène te daan champion bu ne champion d'Afrique ku ko jël ba muy gone moom Eumeu ñu door ko gëstuwuñ ko yaakaar naa nag rakki Eumeu du ñu jaaxal. am de léegi li ma jaaxal mooy yéen lan moo tax ngeen di bañ a dégg Ama yee bi. Ama yee moom ab yuuxam la ñoom la concerné mais xam nga ñun li ñu concerné mais nee na Ama yee bi ngeen di bañ a dégg te par la force ngeen ko dégg. mais Ama yee xoola Ama yee ay coow la rek loolu coow la rek Modou Lo moom mën nga koo yab bu toogee buntu kër gi nii mais Modou Lo si diggi géew amul mbër mu koy yab. xel ma café en attendant demal nga seggiwaat te ba wax ji demal seggiwaat café. Modou Lo dañoo yóbbul moom si boppam xam nga li tax Modou Lo du ñu yab roi des arènes. lu xew baa du tóob. ndax da cee bokk wala bokk. baa du tóob. lu ci mën di am daal. doy na waar. ndànk rek. couronne baa ngi noonu. da ngay génne. couronne bii moom la bi foo bi la wala original bi yow. non taxaw bi original bi la. bii original bi la. mais original ba Pikine nañ koy nangu tey. Pikine du am roi des arènes fii. roi bi fii lay des. roi bi fii lay des. Modou kese seul. déggoo ma de. jàmbaar yaa ngi yàlla def jàmm ba arbitre sifflé. jàmbaar yaa ngi yàlla def jàmm ba arbitre sifflé. bu arbitre wàccee loxoom lu laay waxoon na ci delluwaat. Modou seul. kese Pape Sarr tey nga tolloo. Pape Sarr. bu arbitre sifflé sama fit bi danaan rëf ndax bu arbitre sifflé la nar a xew jéem na ma man loolu du yomb lii lu mu doonati ay waay li ba jàmm la mais dafa mel ni champion bi day waaj da ngi gën a avancer barrière yi pour bloquer barrière baa ngi génnaat nank rek waaw nañ ko jéem nañ def loolu ñu bàyyi ki nga xamante ni moom kenn du ko laaj foo far kenn du ko laaj foo far waaw asalaamaaleykum ngeen nuyu leen ziar baax jaajëf ay lunettes yu ñuul nga sol de démb dégg naa nelawoo ndax da ngaa tiit non tiituñu sax nekk nañ fi presque daanaka 1 mois chaque jour ñu ngi fi si nekk liggéeyal sunu mag sunu xarit sunu lépp waaw yéene ko ndam te da koy jëli incha allah waaw. naka nga nar a appréhender li nga xamante ni moom mooy combat bi ndax ku xam Ama Baldé wax dëgg yàlla xam ko ci mbër moo xamante ni du maye dara te loo ko may mu jël ko. waaw Ama du maye dara yéen xam ngeen loolu sax gaynde la du tiit du raf te fa arbitre sifflé day méb ñëw sa kaw yéen tamit ma mel ni posé benn question est-ce que Modou Lo xamee ngeen ko ragal ak tapet yow ma lay laaj loolu. tapet du am li Modou am. waaw kon dañuy dox daje rek te buñ doxee daje lu nekk mu dafa xew dóor mu daanu mu dafa xew 4 appuis mu dafa xew mépp génnaat mu dëpp mu dafa xew waaw lu neer. mais yow lan nga jàpp ni noonu la sa mbër war a bëree làmb sama mbër nu mu war a bëree. mooy combat am la comme ni ñu wax ci signature bi combat am la kon ku doon sa combat lañ koy wax amuñu ko ndam rek lañ koy ñaanal ndam rek. ok d'accord. da ngay dëggal loolu. lamb la de. te lamb moom mën naa jeexee nu ne. mais Modou Lo mi ma gis keroog. daa pare pour xeex ci box wuy. Ama Baldé mi ma gis moom tamit moom bagarreur la. lu ne mën naa am. mais nag xam naa ni yaakaaruma ni mbëri yab nañ seen supporter xeetu yab seen supporter boo xam ne dañuy ñëw di asaaloo seen bopp ba leen di door ñu kaawoo nag wax dëgg yàlla alburaax. yaakaaruma ko de Ama Baldé doomu champion la de faalaay baayam de Modou Lo mii mooy xarañ de lamb ji bés bu ne dund nañ ko lamb ji duñ ko caaxaane parce que mënu leen dépasser. c'est impossible lamb ji ñun ñi lay dépasser rek ñun amateurs yi ak reporters yi mais ñaari champion yi nga xam ne
ñoom fit ju duwaale wuñ ko. mais lamb nag ñett mën a am daanu wala match nul. mais impérativement kay. léegi yow lan nga gis yow. man gis naa match nul. man de gëmuma loolu. lan moo tax gisoo match nul ñaari mbëri seen jom. seen fulla ak seen fayda. ak seen respecté ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay supporters ak seen ay am di jàmm. ñu ñëw ci lamb ji naan nañuy léew di def affaire boucher ketchup yooyu. xalaatuma ko nan leen dem ba ci Ford bee. dafa mel ni am na lu xew foofu. mbokk yi ba tey ñu ngi nii Parcelles. oto yaa ngi noonu oto yi nar a darmudloo xoolal affiche rafet na nag ay waay bu ma nekkoon mbër nag mbër mu jantal laay doon fàllu laay la bañ tegal ma samay affiche ma am dimanche bu leer war a bëre Malick Dakar Buzz su ma nekkoon mbër ngeen gis mbër mu jantal Papis xarañ loo ngi noonu Papis a ngi noonu moo sol jàllaabe bu marron bi am tere yu noir yi def ay plastique am Papis tey yóbbu na ma Jolof de Malick xam nga lii Malick borom Jolof nga xam nga lii Papis a ngi noonu ci wetu Talpa ngi nii wan ñu ginnaaw. Talpa moo ñu wan ginnaaw noonu ki daan gàkku doo keroog jël bu rëy. mbër mu am avenir la ilaha illallah nañ ko bàyyi xel xale baa ngi noonu. gàkku doo daanu ko de yow xamoo lamb rek leel Pakola moo daan gàkku de Pakola moo bëre Berki Dembo Ndiaye waaw léegi nag kii lañ ko bëgg a jox parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo ës te ñoom ñaar ñëpp ñooy freiné ndaanaani waaw noonu la demee mais préparation mystique bi tàmbali na nag Papis xarañ loo nga gis mu sëgg nii mais tay bi laa wax xoolal Papis Papis ak may jox sëriñu Jolof yooyu noonu maa xam na leen mbokki maale gi la ilaha illallah préparation mystique mais nag maa ngi seen benn expert u lamb joo xamante ne lu mu la wax ci lamb du dañ maa ngi koy séen dinaa ko iri def leen ndànk danaa ko indi ndànk instant yi day reporté xam naa talaguñu mais makan kaay waaw makan da ngaa war a ñëw de gisa góor a soog ma ngi noonu ñoom isadu dañuy jiitu dañuy miina ji saa waay gars yi dañuy miina ji de moom doo départ agul ñoom ñu taal seen oto nar a dem góor a soog ngi ci biir Papis xarañ loo doon waxal Papis jox na ko directive yi nee na ko nii ngay def te ko xam Papis xarañ loo xam ni di délégué mystique bu Modou Lo yi la bokk moom mooy bras droit bi ndeysaan Pape Sarr numéro 2 Pape Sarr mais waaw yaa ko dàq tuuti nag xool jam fort yow sa bëñee mat quoi mais moom ay bëñam mat nga ne sa bëñee mat mais moom ay bëñam mat kon tey ci jaal boobu laa koy daanee mais bésu tay bi 1 2 3 ragal du jéggi croisement 22 bu ñu ko seqee ci géew ñam ay 1 2 kuy ruux du jéggi fii xarañ loo moom public bi ndeysaan bàyyi leen barrière yéen ñëpp laa wax bàyyi leen dem leen waaw dem leen kaay góor a soog ma ngi noonu chef mais nii mënuñoo liggéey gars yi dañuy taxawee nii rek arrêté leen chef nii mënuñoo liggéey ñu ngi rek dañu bëgg a dugg nii ci ginnaaw barrière chef sinon image dañuy nekk quoi di wetu collègue yéen ñëpp ànd gaa yëpp a ngi noonu d'accord d'accord chef d'accord gaa yi dañuy organiser c'est normal force de l'ordre yi ñëw interagir parce que c'est pas du tout évident chef lu mu doon yow
chef wuy ma. non bàyyi ko. damaa ngi ñëw sax moom mooy chef moom mooy commandant bi léegi moom bu leen bàyyi rek moo loolu comprendre nga mooy ki ñëw fii sànq. salaam chef. champion naka mu. gis naa ñu ngi may presse bi nii chef may ñu taxawee nii rek suñu mbokk yëpp a ngi nii taxaw jàpp si rek merci waay voilà ma ngi noonu dañ ñoo bloqué woon pour des problèmes de sécurité gars yi dañ doon defaraat mais instant yi nii normal gis nga waa kër Modou Lo ah non chef bi journaliste si barrière yi Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.